ayca Sinapor moo leen wan ginnaaw Caatu Arlem ak Sinapor Caatu Arlem moo xees Sinapor moo leen wan ginnaaw mbokk yi ndeysaan ñu ngi ci 6e combat de la soirée bi jël na tànk ba xale ba bañ laa ilaaha illallah Sinapor ak Caatu Arlem moo leen ngeen jàkkaar lool Sinapor moo leen wan ginnaaw mbokk yi yéen a ngi en direct fi nga xamante ne mooy site internet Tekima TV à travers partout dans le monde Sinapor ak Caatu Arlem moo xees nekk seen càmmoñ Sinapor seen ndeyjoor Sinapor cokkaas na léegi Caatu Arlem daal di taxaw Sinapor ak Caatu Arlem ayca Sinapor Caatu Arlem nee naa la ñuy seen face to face métti lañ face to face ñoom ñaar raxasoo nañ la ilaha illallah Caatu Arlem ak Sinapor oh Caatu Arlem Sinapor Caatu Arlem Sinapor Caatu Arlem door na Sinapor na tekk tekkaaral Caatu Arlem ak Sinapor nee naa la combat bi mënta ñëw ba ci ñoom ñaar Caatu Arlem Sinapor xeex raak combat bi mënta yomb nee naa la face to face bi xeex rek lañ deful ñaari mbër yi Caatu Arlem ak Sinapor Caatu Arlem Sinapor Caatu Arlem ak Sinapor Caatu Arlem ngeen jàkkaar lool Sinapor moo leen wan ginnaaw ma ngay dox ci kaw Sinapor cokkaas na daal di génnaat Caatu Arlem ngeen jàkkaar lool moo xees noonu Caatu Arlem ak Sinapor nee naa la combat bi mënta yomb ci ñaari xale yi Caatu Arlem ak Sinapor jàpp na ko bañ na jàpp na ci ngemb xëcc na ko lan mooy xew ma ngay rokkos ci suuf ma ngay rokkos combat bi du yomb nee naa du yomb ci ñoom ñaar Caatu Arlem ak Sinapor sukk na ba ci suuf daal di jógaat Caatu Arlem ña nga ci suuf ñoom ñaar lan mooy xew laa ilaaha illallah penalty talay daan lan moo xew lan moo xew laa ilaaha illallah lan moo xew lu xew Caatu Arlem daan na Sinapor Caatu Arlem daan na Sinapor Caatu Arlem daan na Sinapor xoolal lii xoolal supporter yi combat bu metti ci ñoom ñaar laa ilaaha illallah combat bu metti ci ñoom ñaar combat bu metti ci ñoom ñaar ah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah waaye Sinapor lan la def ni Caatu Arlem mu ngi noonu ndeysaan xale baa ngi noonu mu ngi noonu ndeysaan Mame Balla ngi noonu